Mangasa Mangasa sa tur bi dafa naqaree wax de. moom Mangasa. Mangasa dina ànd biir Paris biir dëkk bi am yu bëri yoo xam ne que yow xam nga ko fi. ci mbóot yi ci secret yi. yooyu laa bëgg nga lëngal waxal ma lan ak lan lii mooy li fi xew daal pour ñu xam. moom daal mun na ne fii li fi xew yëpp. kenn mun ko wax mënoo expliquer yëpp. waaw mais ci tam. daanaka booy expliquer sax ne am na ñoo xamante ne ni ngi Sénégal toog. waaw amaana ne mun nañ ne sax ak li amul waaye wala ñuy sax seen affaire yi montage la daal. montage. waaye wax dëgg fa neex yàlla. am na lii fi am. te lii fi am nag yàgg na lool te léegi sax moom la. wàcc daan na jëgën a gaaw li fi am lan la. mooy da ngay gis ay sénégalais yoo xamante ne. mooy sénégalais yu jigéen ñi surtout ñu jigéen ñi. dañuy nekk Sénégal. yor fa seen jëkkër. seen jëkkër jël as tuut. jox leen ñoom ñu boole lu ñu am ak li seen jëkkër am. ñu jël ay marchandises. ñëw fii ñoom ñu ne dañuy liggéey. ñu ne dañuy liggéey. toog fi ay 3 mois wala 2 mois waaye nag liggéey boobu yëpp. ñu ngi yor njaboot. yor jëkkër Sénégal. toog fa seen jëkkër toog yaakaar na ne seen soxna mi ngi dem liggéey. waaye liggéey bi yëpp noonu dañuy nekk fi si xale yi. nekk ci xale yi wala nekk fi ci màggatu nasaraan si. màggatu tubaab bi di raasaat daal. nekk fi di def lan di waxtaan ak ñoom wala. di bokk ñoom lekk wax. hôtel yeeg. appartement yeeg. dégg naa sax Sénégal léegi loolu moo fa am. da ngay gis ne xale yi nekk ci appartement à louer appartement meublé. daanaka loolu bu xasee ba am Sénégal. ñi nekk fii bitim réew. waaw ñoom ñoo ko fa yóbbu. mais li am waxagul leeragul ba bu nekkee ci hôtel yi lu ñu fay def. bu nu nekkee ci hôtel ya da ngay dégg ne. seen waxtaan ñoom. si li ma fekkee boobu wax. parce que nit ki sooy wax rek na nga wax sa. li nga fekk diggante ak yàlla. parce que ñu bëri ñoom yaakaaruñu ne kii nii toog dégg na wolof. waaw moom da leen di nëbbutu moom yaayam fii waa dëkk bi la papam waa Sénégal la mais ànd ak nit ku ñuul ko gënal àndal ko tubaab ci dëgg lay dox jàng xasida jàng alxuraan pastif daal mu ngi siyaar sëñ Cheikh Ndigal yow dëgg gi nga wax mu jeex waxal. waaye seen wax lépp mooy lan. da ngay gis kii di wax naan ko yow fan nga mujjee démb ak waajo. fan nga mujj. mu ne ko man dañu waaj noo ànd hôtel wala danoo ànd sàngam daal mu def ma nanga waaye ñoom sax seen affaire yi moom mooy loolu yàggul sax. yàggul ñoom seen fii moom mooy loolu. seen lekk gi baaxul ak si seddaay bi. moom mu ne ko waaw mais loolu moom ndax sa alaaji moom du ko mu ne moom tamit noonu xagal na léegi. mu ne alaaji magal na dal. waaw. muy alaaji ba nekk ci Sénégal. waaw. magal na. te ñoom fii. ñoom tamit seen affaire yi mooy loolu waaye ñoom fii danoo fonk jigéen. maanaam dañuy waxtaan ak yow di niiree dañ lay dundal. dañ lay teg fu neex. xef la yu neex. te wax la moom yu neex. am na leneen loo seetluwaat ba léegi ci Sénégal yi loo xam ne jar nañu wax parce que nii mu koy waxee nag am na ñu baax ñu fi nekk te bari fi lool teg ko ci yoon bu ni wax rek bu kenn calculer ne wala ñëpp dalal seen xel li ñëw ci soow mi. la wax mais li ci weex moom soxlawul wax kon xam na ne ñi ko teg ci yoon xam nañ seen bopp xam nañ leen ñi ko tegul ci yoon loolu la ñuy wax. loolu tamit mun naa ko am naa ci lu ma leer. parce que am naa ñoo xamante ne depuis bi mu nekkee xale ñoom noo ma yar. am naa ñoo xamante ne ni ngi dëkk Géejawaay. ñii ni ngi dëkk maanaam ñoom noo ma yar. waaye wax dëgg fa neex yàlla yenn saa sa heure julli day jot. ñoom ñu ne ma Cheikh na heure julli jot na dugal dem julli ji. waaye ñi ma xam ñoom ñu doon jullit. da ngay ñëw seen kër sax heure julli jot nga laaj leen ndax mën naa julli ndax am na ndax am na fu ñuy jullee ñoom ñu ne la fii jullikaay amul. jullikaay amul toll ñu ko loolu yëpp waaw. waaye lu ma ci metti maanaam nekkuma xale nekkuma mag. Sénégal moo tax ma am ko Sénégal moo tax ma xam. macha allah. ànd ak nit ku ñuul. moom ma gënoon ànd ak nit ku weex. naam sax sama waajur moom mu jigéen nit ku weex la. te nit ku weex moo gën a am ngor. nit ku ñuul. suñuy wax rek nen waxante dëgg. nit ku ñuul mën nga ko defal àdduna ak li ci biir. heure yàq der moom bu jotee. mu yàq sa der. waaye nit ku weex boo ko defalee naka su dul noonu. mu xiif nga jox mu lekk ba ni may sangoo suuf fu mu toog wax. du ko fàtte. te lu mu am yow lay xalaat.
nga ne ruq boobu ñu romboon nag nga ne ruq boobu lu fa nekk. ruq boobu. waaw képp ku ñëw Sénégal. wala képp ku soog a ñëw Sénégal. boo koy wër si France bi boo fay dem fekk ko fa. fekk ko fa. maanaam yamba bi. yamba bi. xeer bi. xeer la ban mooy xeer bi. xeer bi. sénégalais buy wax ak yow musin nga gis yëpp jaaw. waaw. loolu lay xeer gi. mooy xeer bi waaw. wala ngay wax ak moom muy dem ak ñëw naan la seex que fii la féete wala xam nga yow xamul la xew fii. waaw moom ci boppam mooy gars yi départ daal. kooko raw am na boo xamante ne nii la toll. moom mu vert. am na bu rouge am na boo xamante ne nag dafa bëla. boo déggee ñu naan kii rey na diw wala diw rey neen ko foofu ci bitim réew. muy Italie wala Espagne googu. li looloo tax. parce que loolu moo lay indil xaalis léegi. te sénégalais boo wax mu ne la damay dem kaaw ba damay job xoolal naa tabax kër. te kër kenn du ko tabaxee noonu boo bëggee kër da ngay kër ngir am kër. te nag boo yoree sa waanjur bitim réew yor fa ay mag ay rak ñëpp yaakaar si yow fexeel ba loolee di dox nuy lekk. lew nu jon am lu lew. moom lu lew te wax nga tamit nga ne am na jigéen ñoo xam ne que ñoo jigéen ñee fiy nekk. jigéen ak jigéen góor ak góor loolu tamit nee nga ab dox yooyu. nit ñi fi fees fi del mën naa wax sax tur xañ wax sant. waaw am na koo xam ni nga koy woowee Omar. waaye bu egsee ni nga koy woowee. Vesa. ba ban Vesa. ni nga koy woowee Mama. ak santam boobu. Mama ak santam. ok moom la nga koy tuddee ñoom seen biir. da nga dégg ñoom ne Mama Diop ki na ko. mama fii nangam kii naan ko nangam. nee nga tamit nee na am na jigéen ñi lu jigéen di war a naan léeg-léeg góor di ko naan ngir nuru góor tam. loolu en fait hormone la. yow tey da nga gis jigéen boo xamante ne ñoom ne mënul am doom. boo demee ci médecin yi ñu xool la nee la mën nga am doom waaye da ngaa manqué hormone bi nangam sangam. lii ngay naan nga def sport bu ko defee sa biir mu dellu nga seq ak sa borom kër am doom. waaye am na loo xamante ne mi ngi ci jigéen looloo tax ñoom ne kii jigéen la wala kii góor la. soo waxee nu ne góoray wax de. jigéen waxee nu ne jigéen wax. léegi nag nasaraan si loolu la jël. ngay naan nga def sport bu ko defee sa biir mu dellu nga seq ak sa borom kër am doom. waaye am na loo xamante ne mi ngi ci jigéen looloo tax ñoom ne kii jigéen la wala kii góor la. soo waxee nu ne góoray wax de. jigéen waxee nu ne jigéen wax. léegi nag nasaraan si loolu la jël moom def ko ay genre aspirine yooyu. léegi da ngay gis góor boo xamante ne moom bëggutul nekk góor. du mu bëgg nekk jigéen. léegi nag loolu na nga koy jox. ñu jàppale ko ci. da ngay gis mu commencé sax ween. comme ginnaaw bi commencé génn mu commencé am as. waaye ma ko doon wax ak benn kilifa. mi ngi fii sax. mun naan ma waaye Cheikh bu ma si jaaxal. ma ne ko mu ne ma li nga ma wax mais fii nag ma ne ko foofu laa bëggoon ñëw. waaw foofu rek dul changé. foofu moo leen di të. mu ne ma léegi nu ñuy def ma ne ko looloo ci dara laaj xam nga nu ñuy defam. am na hôpital spécial. da ngay dem nu daggal la sa affaire bi. wala doo ko dagg de da nga koy ubbi. ba mu ubbeeku. mu ubbil la su suuf. waaw ndax sa bopp rek. lem ko. foofu ngay sottee ndox. waaw nu bàyyi ko mu génn. ubbil la ko ñawal la ko ba affaire nekk moom bu jigéen. di leen wax daal nuroog jigéen dara jaru ko lii maa nga waxal ci Tektal TV kon ñu koj ko. waaye am na boo fàtte. am na ay soxna yoo xamante ne. soxna yoo xam ne que. bi ñuy jógee Sénégal. waaw nekk neen soxna. léegi nag ñoom ñooy nekk fii ñoom ñooy foowee xale yi. góor yi ñoom ñooy foog nasaraan si. parce que nasaraan si xeet yooyu rek a leen neex. kon daal Baye Mass docteur yéen ñëpp kuy seetaan Tektal TV kon xam ngeen ne ñëw bi ñu ñëw ci bitim réew daal nan jàpp ne fii lu nee ngi fi. ku nee ngi fi di wan tamit lenn ñiy jaar ci gaal yi di ñëw fii dara jaru ko gis nañ ni yolaankat gis nañ ñu tumuranke te gis nañ sax ñi nga xam ne que léeg-léeg dañuy jël ci gaal yeeg yu mel noonu boo leen gisee léeg-léeg ay muudu la ñu doon nii de mais du normal carrément dañuy xaw a mel ne di wax ak yow ba mu yàgg ñu absenté naan ni nekk ci yeneen fekk yooyu yëpp yin gis ci gaal yeeg yu tax fonk leen Sénégal fonk leen seen liggéey fii daal ku fi ñëw amal métier bu wóor wala nga doon footballeur bu wóor
wala nga doon étudiant bu wóor wala étudiante nga teg ko ci yoon daal mais boo bëggee ñëw mbëkk ana yow ana man taxale fii nii gars yi amuñu jot te surtout ak sedd bi tumuranke général moo ngi fi daal lu waay def nga bàyyi ko xel kon maa nga si ñu abonné Tektal TV. ñun ñëpp abonné. Tektal TV waaye nag am na loo xamante ne ma manqué ci yokk lu as néew. waaw am naa fi ñoo xamante ne samay xarit lañ. xam naa leen am naa fu ma ci jaar ak ñoom. waaye ñu bari tey Cheikh. waaw ne am na foo xamante ne suñ fa romb. nga gis leen yàlla moo ma tinde. moom moo tax ma ne nen dem place Sawa ji nii. suñ fa romb nga gis leen. jardin bi nii. moom ñu ngi fanaan. ci jardin bi la ñuy fanaan. déjà. si jardin bi moom la ñuy fanaan. ñoom ñëpp nag li ngi doon lu mat ay juróomi téeméeri nit. te nag am na loo xamante ne bëgg naa ko ci yokk. waaw mooy jigéen yi nga xam ne suñu gisee ay nasaraan Sénégal ñoom ñu def seen képp lay kattan pour sëy ak ñoom. gis naa si ñoo xamante ne. fii ma nekkee xale ñoom laa leen xam Sénégal. may laajte am na diw ñoom ne xam nga diw am na jëkkër léegi am na ni jëkkëram France la ma ne li ngi fan ñoom ñu ne ni ngi rëb nangam ma dem fekk leen fa waaye nin leen fa fekkee wax dëgg fa neex yàlla man sa mbokk noo dama rus man. lan la tubaab dañ leen toroxal wala. Cheikh Diop. waaw tubaab lu ngeen nekk xarit fii xaritoo indiw la fi. liggéey mool fi liggéey ngay seq ak ñoom boo paree nga amoon nasaraan ba asamaan si muy fekk suuf si. nasaraan fonk nit ku ñuul. seen fonk nit ku ñuul yëpp. soit ñoom ragalee la xel. wala intérêt. te seen intérêt bu jeexee. dañ lay wax ay seen biir kafa foofu. waaw dañ lay wax boo xamante ne yow sa bopp. dina la jar a far. voilà moo tax nag jigéen bés bu ngeen jëlee seen doom naan waa ji nasaraan la wala waa ji mi ngi bitim réew ak. wala tuub naag. waaw merci te ñoom ñëpp nag tuubu naxaate yooyu. lu ma ci metti mooy nasaraan yooyu yëpp doonoo tuub bëgg a sëy ak ay xale. dañ ñëwee fii. wax dëgg fa neex yàlla. ñooñu ni ma leen gisee Sénégal seen yaay di ma invité seen kër nu may jox añ may lekk ñuy waxtaan ak man ba tey seen ay doom ñëw fi man ma ñëw di fekk seen dem xool buñ fi nekkee waaye nun fi nekkee seen ay mag sax dañ ne woon naan ma ndax yaa ngi gis bii bañ wax li am man ne leen noonu xam nga rek fii amoo jot ñooñu tey seen Cheikh. waaw nasaraan si nu ne lay sëyee ak ñoom. te mën naa leen wan seen photo démb benn nekkee xale. ak nii. doo leen sax xam ne. doy na waar ni ngi melokaan boo xamante ne man metti na ma te xam naa ne kii am na nu ko def. moo tax nag dañ di woo si suutaral muy làkkanti olof. ma laaj mais yow baadu waaj dafay def nangam ak sangam andi mu xool ma ne ma noo ko xamee ma ne ko noo xam naa leen. mu ne ma kay moom yooyu rek ko nekk genre sëy yooyu rek ko nekk. comme sëy yu tegg ne wul yow. romb na fa boobu. romb na fa. da ngay ñëw ñoom ñu nekk ak seen jabar nii. ñoom ñu jël seen chaise toog. ñoom ñu fay góor boobu ñëw ñoom ñu toog yor seen caméra góor boobu di sëy seen jabar te du dara ci. mu leeral léegi mën na dem fu ne. léegi wala ñu ànd man ak sama soxna ñu ànd ñu dem ci benn boîte boo xamante ni ñu koy ay boîte lu ko changement échangiste. waaw maanaam yow da ngay ànd ak sa soxna nga fekk fa ñeneen ñu ànd ak seen soxna. ñu changé léegi ànd ak kee léegi kii soxna ak sama soxna ñoom ñoo yaay doon fekk ba léegi ñoom ñuy seq nañu seq man ak waa ji ñuy seq nañu seq wala jëkkër soxna man may seq soxna. ñii daal moo jëkku mbon nag li mbon ba jëkku ko. moo tax koo gis mu ñëw Sénégal naan la non c'est-à-dire foofu noonu gis naa fa ay nit ñëw naa vacances au Sénégal ma gis ko nit moom mu ne moom mooy defal xaw ma kan Patrick mooy tëggal yu suur moom bu ñëwee Bercy mooy nangam moo toog di ko xaar Bercy 2003. li ma nekk France fii benn yoon laa teg sama tànk Bercy tey ñaan naa yàlla ba ni may demee Sénégal wala ni may sangoo suuf. bu ma kenn gis ci yoon.
yow daal dëgg rek. benn yoon laa dem Bercy. waa ji nekk fa naan maa xam diw maa xam Timi Mbaye maa xam nangam ñi ma àndal toog rek naan ko waa kon nen dem. bi ñu duggee Thiès ñu ñooñu di encadré ñu Youssou Ndour noonu ko ne téye mu ne la ñoom ñoo ko puusal ma ne ala fay tourné ne ma Cheikh looy def fi yow kon ma ne ko maa ngi mu ne la ngeen. waaye fan yooyu moom lu ko ci neex. moo fi bari moo fi bànc. te ñu ci bari ñëw naa Sénégal toog vacances ñu fenn fa ba am jabar ba am jabar jël seen jabar indi. mais xam nga ñoonu fu dëkk. si benn étage boo xamante ne 5 mètres carrés. 5 mètres carrés la néegu 5 mètres carrés ñoom ñetti noonu ñoo fay fanaan. yow foofu foo indee sa jabar fu muy fanaan. mais ñoom mën nañ fen de mën a fen ba mën a jël jabar indi. dañuy wax lu amul lu bëj lu loolu fii ni ñu ko waxee foyer. dañuy jël jabar moo gis benn xale boo xamante ne macha allah. dugg ci kër ga joxe ay euro. te waa ji li ma yor ci poche matul 1000 euros. 1000 euros da koy def 10 euros 20 euros la koy def yaay di bu ne mu jox ko benn 20 euros. yaay di fóon 20 euros yooyu. lu rëy la. nee mu def lu muy def ba indi fii ci jabar yi. seen jabar yooyu nag ñoom ñooy ñëw nga gisal tumuranke. ñoom ñooy dugg ci magasin yi ñoom ñooy sàcc ay yére. ñu di leen filmer ay diwar. koo ci jàpp nga laaj ko fa la def mu ne la Guédiawaye ak Parcelles ak. Pikine nag waa kaay waaye yoon la mu la xiir ci li mu ne la sama jëkkër nangam. boo ko xoolee rek nga xam ne kii nekkul. ndeysaan nga jël ko nekkul nii man fii laa dëkk ñëwal. ndeysaan. fii mën nga fi toog nga fanaan fi te soo bëggee indi gis ak sa borom kër nga dem gis ak moom. ndeysaan heure ñibbi ñëwal. bu nekkee yenn heure yi jot mënoo ñibbi nga woo ma jël sama tur bi ngay jël si. yow daal yaa ngi dox lu baax macha allah. loolu bëri na fi te nag na ci ñëpp yeewu. madame doo ñëw résumé ko en français ah. na ci ñëpp yeewu. na ci ñëpp yeewu ah. non code part il faut nga ñëw sa kese lu baax la di dox ñu ngi fi ba léegi noonu ñuy wane waxee lu négatif noonu la amee lu baax Fatou la ñu sànni ci kàddu ci li Manga si wax. fii de moom yëpp a ngi fi daal li ñuy wax rek xam nga. waaw mais bu fekkee dañu la yar nag nga xam fu nga jóge. nga xam la la tax a jóg. def naa góorgóor rek la war. waaw ndax ñun moom ay murid lañu dul Serigne Touba ñun nga ko ñu loolu la ñuy nekk moom la ñuy dox. ñu ci daayira yi la ñu xewe woon Sénégal ba fa ma nekkoon boo demoon xasida day gës bu yafay dox ba léegi. comme la ñuy doxee ni fii kon nag dañuy sant waaw ndax mën nañoo ñëw te topp yeneen yoon mais loolu lépp def ñu ko wax xam nga di tamit di encouragé jeunes yi nekk Sénégal ay jàmbaar lañ ñu ne ñu ngi dóor seen waar xam nga yéen affaire yi moom noonu la rek xam nga affaire yi moom yu bëri def ko jarul di tëb di dem ay gaal ay yenn affaire noonu taxawal ñaan yàlla ba keroog suñu borom namm ni di nga ñëw si jàmm mu nekk si situation yi normal loolu daal laay ñaanal ñëpp mu wax ña fa nekk di yëngu tamit suñu borom yàlla na leen defal xéewal man su ma sañoon ñuy ñëw vacances di dem régler seen i business dem loolu laa leen di ñaanal waaw mais daal fii daal tumuranke am na fi ñàkk yërmande am na fi bari na trop ñun récemment rek si koor gi man sama benn xarit ñu ngi nekkoon te doon joxe ay ndogu lañ def boori porte la chape nga xam foofu la clandestin yi gars yi dañ leen di yërëm da ngay taxaw avant oto bi ci dañ ñoo song ñuy joxe yooyu ndeysaan xam nga xam ne nag ñi tamit gënoo leen ndax mënoon nga nekk situation bi ay doomu aadama ne comme yow suñu borom nag bés bu demee ba jël ni yow teg la ne nga xaw leen xane tuuti kon ñooñu xaw a tumuranke nga ñëw jàppale leen ndax jullit moom loolu la rek dimbale moom en plus ci bëri ay Fatou Seye mi ngi noonu nekk ci caméra bi docteur Wade mi ngi Dakar Baye Massamba Diop mi ngi nii ñëw kii quoi ñëw naxaate yooyu noonu Petit Sow joueur Cameroun mi ngi fi Mandaw Saint Abdou Ibrahima Zou Assane Seye Kama Seye nuyu nañ ñëpp daal Thierno ci télé Oumou Ndour Dame Diop Tektal Boutique képp koo xam ne que yaa ngi doon seetaan spécial lépp lu am njëriñ fii ci réew mi ñu fesal ko rek kontaan nañ bu baax a baax ci waa Paris waa Europe waa ñoom Ousseynou Ly ñoom Grand Serre Fall ñoom Matar ñoom Mami d'Enfant Ndeye Aram ñoom magasin képp koo xam ne que daal yaa ngi ci secteur bi kontaan nañ ci yow baax ak Sidi Sow nekk fële ci Espagne ak ñëpp kontaan nañ xewal dikk loraange dakk beneen yoon macha allah. macha allah. Sono queste persone le sorelle che ci vengono
ñaata ñaari at rek. café Tour Eiffel bi yow. maa ngi bëgg a jàkkee la yow. café Tour Eiffel baa ngi ah. nee na ñaari at la ma wër. te man maa ngi yàkkam di naan café Touba bi ni kii fii ah. li ñuy wax ni. café Tour Eiffel moo daan ci Paris. waaw bàyyi ma bàyyi la fi numéro bi léegi quoi. incha allah. tur nan la. Cheikh sama trondo. ah waaw noo tax ma lay woo sax. Touba moo gën tux taba. bisimilah. yow Cheikh foog nga bàyyi ma suñu kër. te xool naa man li yàlla def fin émission bu ma def numéro baa ngi ci fin bi. non parce que léegi damay woote. waaw. numéro ñoo xam nga nu mu demee noonu. non non numéro mi ngi ci suufu émission bi émission buy jeex écrit yi foofu moom la ñu bind foofu. man en général ki nga invité. waaw kooku rek laay gis noonu quoi. non bu demee bay jeex ba tàggatoo ba nuyoo ba pare écrit yooyu di daw ci suuf ci dernière minute bi. boobu la. ah jeex na amul problème bu soobee yàlla. café Paris gi. yaa ngi may dóoral fii. tey Serigne Touba ba ci nasaraan yi. fii daa mel ni nga am angle bu ci baax. café gi ah. man fii daa mel ni waroon Serigne Touba ba ci nasaraan yi ci café Touba gi. waaw gis nga. café Touba jëlal gaaw balaa koy fan. yow kay sama waay fàtte. 77 221. maa ngi woowee sa yaakaar naa. 527 18 07 waaw. 77 527 227. 527. 18. 07. dooraat la ba dem nga wax ma ñaata. waaw. tâche. Cheikh nan Cheikh Thior. Cheikh Thior Thior. Thior ah. Cheikh Thior a ngi borom Tour Eiffel borom café gi. benn la fi de ah. yàgg la. jeex na. non Cheikh Thior waxal la ci Tektal TV à part. mu ne Tektal TV nga non jël yow jël jokkoo yow maa yow jël jokkoo. Bouki. yow su ma la woowee rek man la Cheikh. non boo ma kii war sama dama koy gis rek. bii la incha allah. même boo fa bàyyee sax ma taalee gis ko rek directement. voilà. ñaan baax a baax yàlla fay leen baax yàlla fay ñaan yàlla yàlla yokk ko nga yow. amiin amiin ñu bokk bu baax a baax. kontaan na trop. bilaay kontaan na. waay waay tur bi lan la. man Mamour Sow. Mamour Sow. waay ok yow. ak Lo. Pape Lo. waaw maa ngi gis gars yi kii ay ñoom si Awa Diop. ma ci ma teg kii laa jóg xaas ak gars yi ah. waay incha allah ah. fii wala ma jël. ñu demee noonu. waaw dinañ ma jël problème. maa ngi jégalu de. non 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 war na ñoom ñëpp ñoo ñëw Pape. ah Pape ñëw. non ñëw. seex la rek. waa ak. maa nga si ak madame bi nag déggul wolof mais moom mooy dawal te man tey la may jàngal dawal maa ngi ko jëw en direct nga comprendre mais maa nga si su ko def bu baax démb rek. man xëy si doon waxtaan. non mën nga wax Serigne Touba amul morom est-ce que tu peux dire Serigne Touba amul morom. Serigne Touba amul morom en fait Serigne Touba c'est le mot de Khadim. Xaadimu Rasuul
dafa nekk ni comme sama bopp bi. maa ngi tuddee Xaadim. Xaadim. waaw Xaadim Rasul. waaw maa ngi da nga am lu am solo nga ne Serigne Touba wax na lan. nee na juróom yi rek ngay jël ci nasaraan. mu ne juróom yi moo jërë jël ci nasaraan ba ko. juróom yi ban ak ban. nasaraan si lu ma la dikk. dina ko def. lu mu la dig dina ko def. mu fonk ak kilifam. fonk kilifam. fonk liggéeyam. fonk liggéeyam. teel a jóg. teel a jóg. lu mu def nag. lu mu xas ba wax. loolu la. lu mu xas ba wax. moom loolu la mu jeex. lu ko weesu. dëgg la li ci des ba ko. ba ko. te tamit soo xoolee ba xool. du ab neen nu leen di wooy tubaab. tubaab. tubaab mooy seen lépp ay nax la. tubaab mooy seen lépp ay nax la. te nee nga yow sa papa. mooy nit ku ñuul. sénégalais. waaw sama yaay mooy nit ku weex. mooy nit ku weex mais ànd ak nit ku ñuul moo la gënal ànd ak nit ku weex. ànd ak nit ku ñuul moom ma gënal foofu ànd ak nit ku weex. parce que sénégalais yi nga gis tey fii yëpp nuy dox. koo si ne asalaamaaleykum wa rahmatulah mu xool la. nee la bonjour. macha allah. nga dem seen kër seet si leen nga laajte ndax ne heure julli jox na ndax mun naa julli. ñu naan la si jaadaan. non non. si jaadaan mënoo fi julli. mënoo fi julli. waaw loolu dañ lay wax. léegi nag soo simee lii. nu gis lii nga gis lii. ñoom ne naan la macha allah yow kon jullit nga. jullit nga commencé man ne leen waaw. ñoom ñu ne ma France kat ni pour ne nekku fi jullit métti na. man ne leen méttiwul. soo amee ngëm-ngëm bi am yaqin bi. am yaqin nga am loo gëm. nasaraan si mu gëm li mu gëm. ñoom ne ne àjjana mi ngi si kaw suuf. te ñun dañu jàngal ne. ñun julliti àjjana mooy suñu ëkk. kër. noo ëkk. kër kaso. waaw kaso. mu mënuñu fi am bànneex ba faw. àddina. mënuñu fi nekk nag am naqar ba faw. ndax ñi nekk fële ne ànd entre ñeenti mur. fekk na si Ramadan. kon liggéeyal sa àdduna. boo ko defee bu ëllëgee nga am ne àjjana. dëgg la. kon mais Tektal TV. rek ca kaw ca kanam. kese sa kaw sa kanam kon ñu abonné Tektal TV. saa su nekk parce que saa su nekk moom laay seetaan. jàkkaarloo ak sama xarit. surtout nag saa su ne. nga xoolal ma ndax paa bi mi ngi nelaw yow. mi nelaw dara man lay gis ak sama portable. ngay comprendre. léegi nag dama jël portable. transféré ko ba ci écran ba. ci écran bi mais nag lan moo ko sonal moom mu ne ma man li may seetaan bëgg na ko xam. waaye xamul lu ñuy wax. waaye nag su ko mënoon bind moom muy lire xam. léegi dina ko traduire Tektal. En fait, il a dit Madame Magassa. Madame Magassa. Et aujourd'hui, il est fier de me voir, me rencontrer. C'est parce que pas vraiment. Et comme lui, il présente des émissions à la télévision, la plupart des émissions que je regarde à la maison, nous voilà plutôt celui. Et maintenant, il a dit, est-ce que toi, tu regardes l'émission maintenant, désormais, il va présenter, il va faire cette présentation, il va citer Madame Magassa et tout. Madame Magassa. Madame Magassa. Au fait, il faut dire aux gens, abonnez-vous. Voilà, Tektal TV. Tektal. Tektal TV. Tektal TV. Voilà. Et Tektal TV Sénégal. Tektal TV Sénégal. Et il faut Tektal que TV. tout le monde s'abonne. D'accord. Voilà. Ok. merci kontaan na. ana safar bi ñu teg ko bopp. Baye Mass waaw gis nga de. Mohamed baal face bi ah. Mohamed ñu ngi fii quoi di wëreelu. nekk biir dëkku Pathé ah. Sayer boo bëggee fii appartement rek waxal ak Pathé ci immobilier bi mooy domaine ba. beneen yoon mais il faut mu jël magasin. mu waxal ma réalité bi am fii. parce que loolu ñu dugal ñi ngi waxtaan loo xam ne ko gis nga boo yeexoon ñëw 5 minutes am na fu mu ma doon dugal. yaa gis fii nii ah. et nu mel nii. waaw. soo fi ñëwoon 23h rek yéem. ah. Congolais yeeg Camerounais ak Sénégalais yi. waaw fii nii. ah bon. soo fi ñëwee fajar na. non li ngay wax que am na république côté république fekk na fa un jour ma ñëw ñaari jar li ma la wax nii. fekk gis ma dugg ci gab bi taxaw am ku ma doon mooy doomu meer ga. waaw daa am noonu jënd bi waroon dem Sénégal ñu tax. gel yi téye ma foofu. naan ma léegi naan leen dafa moom di laaj xaalis quoi. da ngeen di sëngal de. merci. merci. baar agressé wala.
non dañ doon bëgg xam nga ku leen yóbbu ci tur yi dañuy jaay seen bopp. d'accord. comme ñii. ñoom boo demee seen waaw. na nga. Cheikh. waaw. yaa gis Gare de Lyon. ah. Gare de Lyon. allo. merci. Baar agressé wala. non dañ doon bëgg xam nga ku leen yóbbu ci tur yi dañuy jaay seen bopp. d'accord. comme ñii. ñoom boo demee seen waaw. na nga. Cheikh. waaw. yaa gis Gare de Lyon. ah. Gare de Lyon. allo. mi ngi fële na le da nga gis ay ni xale yoo xamante ne am nañ fukki at ak juróom ak ñett. lu nu mag am nañ ñaari fukki at ak benn. nga ne leen asalaamaaleykum ñoom ne na la maaleykum salaam. waaw moo fi. nga ne leen min nga dëkk bi de. nga ne leen na ngeen def ñoom ne maa ngi fi rek. ñoom nu laaj la ndax am nga néeg. nga ne la waaw. fu ne la nen dem man tey foofu noonu moom laay fanaan. nu fanaan fa mercredi jeudi vendredi samedi dimanche. nu xëy na aw noonu ñu. mooy Paris de. la loi a changé. après ma taxaw yàlla man xaaral ma questionné may ko léegi la ngeen bëgg mu ne ma léegi dangay joxe xaw ma lan dem suuf escalier yi billahi suuf escalier yi nii. man dama waaru jour boobu. te ñooñu boo demee am nu muy demee seen i mbokk ngeen toog Sénégal di leen yaakaar di xaar yaakaar nañu naan ñàkk gars yi seen yoon nekkul ci loolu bi. nan nga gisee Paris nag. waaw Sayer maa ngi nii Paris di wër gis Sénégalais yi gis ñoo xam ne que dañ lay safoo di safoo tegtal mel nen ci kii bi ñuy dugg ins bi daal Paris neex na. man moom li ma jaaxal mooy foo tourné gaa ngi Cheikh. waaw man de dama leen di gërëm de ni ñu consommé tegtal nii moom jëlee na ma kaw bett na ma ba mais sant yàlla daal sant yàlla ñu aw ñaax la ci ñun ñu gën a góorgóorlu pour wat ne li naan Sénégalais yi nekk extérieur dañ leen fii nekkal dañ leen di xoolal gën nañ amaat ay mbir daal paate ci lu metti li nga xam ne que ñu ngi koy dund ak tamit ñu war leen taxaw ba maa nga si mooy réalisateur moo nga ne mooy réalisé quoi mais Sayer daal vraiment kontaan nañ bu baax ci Sénégalais yi nu ñuy consommer suñu mbir bu baax a baax waaw kon suba incha allah suba dañuy dem Madrid ñu ngi Madrid xooli tamit Sénégalais yi nekk Madrid nan la ñuy consommer Tektal TV bu baax a baax gis nañ waa Allemagne waa Cologne ñoom Ousseynou Ly ak yëpp nekk ñoom Matar ni ñuy consommer Tektal TV gis nañ Paris dañuy dem xooli Madrid après ñu dem xooli Berlin xooli ñoom ñëpp daal nan lañ doxalee mbir yi pour ba xam ca kaw ca kanam daal